Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bokki julli di ñoo ngi leen di ziyaara bu baax leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen tey nag ñu dikkal leen ci nit ki nan la war a def ba xam tabixam. ñuy ñaan képp koo xam ne abonné ko nga abonné ngir vidéo bu ñu dugal nga mën koo am ci seen bi nga xam ne moo di Abdou Lahad officiel. bu dee képp koo xam ne da ngaa bëgg a listixaarlu mën nga ñoo woo ci 78 528 28 02. bu dee nit ki naka la war a def ba xam tabixaam, day jël turam ak turu waajuram wu jigéen mu yokk ci ibnu. su adatee turam ak turu waajur wu jigéen ba mu jox ko ab lim da ci yokk ibnu 53. ibnu nag ak bintu ñoo bokk lu ñu taxawee rek, boo ci yokk baax na. ñoo xam dañ naan la bu dee góor nga yokk ibnu, bu dee jigéen nga yokk bintu, waaye benn la rek. mu la neexee mën ngaa yokk ibnu kese nga di ko moyen par 4. boo ko moyen par 4 ba mu des lu mu des, bu fekkee 1 la des, kooku tabixaam naari yu la mooy sawara. bu fekkee 2 la des, kooku tabixaam turaabi yu la mooy suuf. bu fekkee 3 la des, tabixaam xawaa yu la mooy ngelaw. bu fekkee 4 la des, kooku tabixaam maa yu la mooy ndox. am na ñoo xam ne dañ naan la da ngay jël turam rek adat ko, loolu dinañ ci indee leeral. maanaam moom jox la lim la di ko moyen par 4, seet googu nag wérut. ndax li tax wérut mooy wa ilaa ñu ni la nit ki da ngay jël turam, tur wa ci ëpp nga di ko, maanaam tur wa ci ëpp boo adatee turam araf wa ci ëpp rek nga xool fam bokk. araf wa ci ëpp rek maanaam mooy tegtale natiiru nit ki. boobu tamit wérut, ndax par exemple mënoo jël Abdou Lahad yëpp nga ni ay sawar lañ wala ay ndox lañ. bu fekkee wàllu seetu xuruuf, Abdou Lahad boo ko jëlee da lay jox ndox. ayin ga moo ci ëpp, mooy ayin 70 la. Abdou Lahad yëpp mënuñoo bokk doon ndox, déedéet. wa ilaa nga adat Abdou Lahad yëpp lam des nga ne Abdou Lahad yëpp ndox la. nit ki pour nga xam ko faaw da ngay jël turam ak turu waajuram wu jigéen ak sant way da nga ko ci boole. ndax par exemple soo jëloon mbay jël faatu di yaayam, ñoom ñaar kese nga jël seeni tur kese, mënta tekki ni mbay ak faatu, maanaam mbay moo jël rek yaayam tudd faatu kooku tabixam nangam la, déedéet. dañ cey boole sant yàlla boole la. maanaam la jafe mooy nga jël mbay caam faatu géy, loolu moom lu jafe gis la. waaw mën naa wax ni sax pour mu am lu jafe la. mbay caam faatu géy, nit ki sant caam ba noppi yaayam sant noonu moom pour mu doon ñaar, loolu moom gisaguma ko. kon da ngay jël sa tur ak sa sant, nga jël sa turu yaay ak santam nga adat ko, yokk ca 53 di ko moyen par 4. lu mu la jox rek mooy comme ni ma ko expliqué léegi.